الله أكبر الله أكبر الله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ñi ngi sant yalla ciot go xamantene ni ne dana mëna fay ay xéewalam ak ay pay yo xamantene ni ne dana mëna sant ak ndolentam yalla moy yo sant ñu koy sant comme ni mu waré ci magam gi comme ni mu reey ci nguuram gi ñuy julli di salmal yu mat sekk ci kaw sunu sang Muhammad sallallahu alaihi wasallam ak ci wa karam ak ci sahabam ak kep ko ma top ci rabatal bakaro bis bej gannaaw lolu ñu ngi leen di denk sunu bop ragal yalla ak top yalla tay nak ñu fasiyene waxtane l'islam bi mu yilife nakala yilife won muy civilisation islamique ñu xamne l'islam mom dafa bok ci ay ngam ngamam teral doomu adama ci ne mom doomu adama la rek ci la dul muy xol ni mu mel wala muy xol fu mu bok wala muy xol aw xetam wala muy xol dinem muy yamale won ñep ci na ñep ño bok ci sanal mbind mu joxon ñep seeni aq ak seeni war war mu defon liñuy natte ngeneel moy ragal yalla ak jëf ju baax mu saxalon ci nit ñi benn ak doomu adama ak mbokk ak doomu adama yalla wax ci alquran ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna allah alimun khabir yalla na yeen nit ñi bind nañu len ci benn baay muy adama ak benn yaay muy hawa amul ngeenele gono doxale sen digeunte ñu def len ngeen di ay peuple di ay giir ngir ngeen xamante waye ki gën ci yeen moy ki gëna ragal yalla yalla xamna ki ragal yalla ci yeen yalla dañ na kumpa ci yeen yaronata bi sallallahu alayhi wasallam dal di wax ci ben hadith na yeen nit ñi na ngeen xamne seen borom kenn la seen bay ben la ngeenel amul ci digante arab bi ak ki dul arab amul ci digante ki dul arab ak arab bi amul ci ki xonk ak ku ñool ki waye ngeenel dal fenn rek la amé moy ki la gëna ragal yalla buñu setantale histoire yonnate bi sallallahu alayhi wasallam dana ñu gis mu fess del ak luy wone luy mandargal teral go xamanteni do na ko teral doomu adama ñu jale ci ben sahabi bu ñu wax sahal ibn hunayf wa qais ibn sa'd ñom ñaar de togon nañu ci place bu ñu wax qadisiyya ben neew romb leen ñu dal di jog taxaw ñu ne leen yeen neew bi ngeen di taxawal du julit de ñu ne yonnante bi sallallahu alayhi wasallam ben neew masako romb mu jog taxaw ñu na ko neew bi ab juif la
muna xana du bakkan kon lolu exemple la ci ni yonnati bi sallallahu alayhi wasallam da jeflante ne ko non itam nim don jeflante ak nim bokkolul pass pass ca madina doyna ci sede na ko non itam ba mu taxawale état islamique ca madina muy lu ñepp xam nam don dunde ak ñam bokkolul won pass pass lu histoire di sede lay don kon mbokk yi ñu xamne bu ñu jangé alquran jangu sunna yonnati bi sallallahu alayhi wasallam danañ ko fekk ay exemple yu bari lol yo xamantene ni ne duñ ko mëna andi fi yépp no xamantene ni non la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam da jëflante ak ñim bokku lu won pass pass yo xamantene ni ne lola doyna ci julit mu war ci tektalo ba xam nu muy jëflante ak ñim bokku lu pass pass nu muy jëflante ak ba ci bayu me ak nu muy jëflante ak ba ci sozi kon ci état islamique liñuy tuddé liberté gëm lu la neex amon nafa l'islam garantie lo na doom adama bi mu am liberté ci ngëm ngëm téré won na ñu forcer nit ñi ñu dugg ci l'islam ba defon na sax ki ñu forcer mu dugg ci l'islam moko duggul ci l'islam ñoyam amul sens alquran nañu wa qul lil haqq min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ñu ne won yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ñu saggan ñi ne len li moy deug gi ma andi mu joge ci sen borom kumu neex na gem kumu neex na weddi te xamne ku weddi itam sa bop rek وقد بطينا لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فرس أمر الدين نجبك أك مبوتك لأرنا ناني كأن كتنك فلتنك توبك مرتك لسبب واتك آية بابي نجلك ابن عباس mune dafa amon ben jigen ci walam sar mom day dafa yara dalon moy ne lumu jur mu fat mu wat ne bu ko yalla dundale domam jire dana nekul jif bañu genné jif ya nga xamni ño don banu nadir ca madina moy bañu woré ñu genné len fekk amna ca ñom ay dom yo xamanteni ni ci walam sar lañ bok ñu na yow yonante bi sallallahu alayhi wasallam sunu doom yi nak yonante bi ne len la ikraha fi din force amul ci dine kan ko nak yaay am yaay xam lolo doy nga dugg ci kon ñu xamne ñaka force gogi da fay valable ci jamono jone ak ci place bu ne ak ci nit ñu ne bakkar ak yawmal qiyamati te kuy wote wo lenen ludul lolu no delu ci histoire waxam jojé dana fekk histoire wéddi ko wotem gogé dana gis na dana wote histoire l'islam terena violence l'islam terena force l'islam aw yonam lu leer nañ la ay mandar gam yu no xam la bayina doomu adama bi mu am liberté tan lu ko neex waye nak na jël ay responsabilité ci lolé mu tan budé lu baxa budé lu ban ndax alquran daf né fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir daf na won yaronte bi sallallahu alayhi wasallam na nga fatali yow nekko lulul ak fatale kat amo sañ sañ ci ñoom lasta alayhim bi musaytir yi li fole ci bobbi ngëm ngëm ci bobbi pas pas
ci la sahaba yi doon jëflante ca bañu yilife aduna ci buñ massa di ubbe ci l'islam buñ massa di dugg ci dëkk buñu ñëwé duñu ñëw rek dal seen kaw fagaagal leen ray ñi japp ñi jam waye dedet dañ da waxtaan ak ñom ba paré su fekke waxtaan wi sotiwul ñu na leen nak légui da ngeen di dugg ci momelu l'islam di fay ñu aar leen buñu nanguul nak ñu doora xex ak ñom lolo tax amna ben mustasrikh britani bo xamantene neena neena musuñu dajé ci ben anam ci histoire julinn ni fuñ ne forcé nañ kenn mu dugg ci l'islam té amon nañu doolé waye nak waxtaan lañ da jëfëndiko ak négocier nek non itam mandu ci mbollem mbinde fi lolé itam amon na ci état islamique bi mu yilifé ñu xamné li ëpp solo ci fondement état islamique bi liko dëgëralon mom moy jox ciir bu mu joxon ciir doom adama ci bopam da jëflanté ak mom ci mandu te gu mat sekk mo xam xarit la mo xam non la mo xam ko jégué la mo xam ko sori la yalla wax ñu nañu ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillah shuhadaa bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa yalla na yeen ñi gëm yalla na ngeen nek ñu taxaw tem ngir yalla ci warte fi nga xamantene amel ngeen ko yalla ak ak yi dox seen digg ak borom bi subhanahu wa ta'ala na ngeen di sédé ci mandute bu mu leen yobbe nonu aw nit ta ngeen di sédé lu uté deug dama ne mandu len te ngeen xamne mandu moy li gëna jégué ragal borom bi subhanahu wa ta'ala na ngeen ragal yalla ci jeng ci baña mandu te ngeen xamne yalla ko dañ kumpula ci lepp lu ngeen di def kon ci mandu ci lañ taxawalon civilisation islamique bi ci mandu ci ñup ci la mbiri l'islam di doxal l'islam tasaro wut lodul ci mandu commerçant julit yi nga xamantene ni ne ñom ñoo jitu won ak seenu rafetuk jëflante ci la l'islam tasaro won ci mbollem dekk buñu rombu wala gox buñu rombu wala fuñu dekk yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñu jëlé ci abi dhar muna ya ibadi inni harramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu muna yeen sama jami defna togn de muy lo haram ci sama bop ma def ko itim muy lo haram ci sen digeunte kon bu len toñante ci sen digeunte nak non itam war mal ko mak ak am ñewante ci xalé sunu dina waral na ci xalé mu wek mak buñuy julli so fekente ni na mag me xalé bi ño tollo allo nañu jital mag ni bokko na ci sunna itam ñu taxawu mak dimbalé ko bokko na ci sunna itam bo goné ak mag dajé na goné ñëkk nuyu mak bokko na ci sunna itam fon loxal mak baña bañ ko ñëkk tok ci bu ngeen dajé ci jotaay bokko na ci sunna itam baña jaar ci turam wala santam waye nga na ko baye diw wala kilifa gi diw wacce ko ci daraja ba mu yoyo ne ko non itam non la warale ci mak mu yeuram xale bi mu wutal ko ngant ci bu fekente ni na dafa def njomta yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne won
ليس منا من لم يعرف حق كبيرنا ويرحم صغيرنا بكل في نون كو خامتنا نينا خمول اك سوني مك تدو يرم سوني خالي لولي داي موم موي لي نيو باخنا سانغيا لاني دون جيفي ñu jëlé ci malikum nu mirwal muné masonna di dox andak sahabi bi ñu wax talhat ibn musarraf muné bañu tabbi ci ben mbedd bu xat ma def lu gannaaw mu jituma bam gesto gis ma nek ci gannaaw muné su fekkonté ne ne xamna ne ya ma magé ben fande duma la jitu kon ñu xamne war mal mak l'islam yamale ko won ci sunu mak dong waye même ñi bokkol won diine l'islam don na len war mal ki de Omar ibn al-Khattab la masonna rombu genn goor bu maggat bu bokkon ci wa ahlul kitab muy war ci buntu keur yi di yalwan biko amar gese ne ko ñun de ñoo defut liñu war ndax ba ngay am doole da nga ñu jox say impo bi nga ñaké doole nak ñu sagane la waye nak mu daldi koy wutal salaire ca bayt malul muslimina fañuy denc alal ñu lindi أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكل إسرائيل المسلمين. الحمد لله وكفى وسلام على من اتبع الهدى. نيغي سانت بروم بي سبحانه وتعالى دي جولي دي سلمال كي نانتي صلى الله عليه وسلم. داناو لولي رافاتو جيفلانتي غوغي nga xamanteni ni ne yonenti bi ak ñi ñew ci gannaawam doon nañ ko jeflante ak ñu ñu sekkalon aduna seen jeflante gogui rombo na nit ñi ba agone ci bayima yi sax ñu gis ne l'islam ak jeflantem ba ci bayima yi sax da cey samonté ak rafetal musuñu yaakar ne ab bant amna solo ba tax ñukay bayyi xel waye l'islam moñu xamal ne lepp lu meuna don ci kaw suuf day sabbal borom bi subhanahu wa ta'ala to sabbihu lahu samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura al-qur'an neena lepp lu nek ci asmane juroom ñaar day sabbal borom bi lepp lu nek ci suufu juroom ñaar itam day sabbal borom bi lepp lu nek ci digënté bi itam day sabbal borom bi amut lenn lu am lu dul ne dana sabbal borom bi donte na ñun ño xamul namuy sabbalé mom yalla de ku lewat la ci jaamam yi kuy jéggat la ñi ci amiru ci rëcc ñu gis ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ko ñewontu la won ci bayima yi kan nga ni genn jigeen nga ni bo xamni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena tabina safara te dara tabalu ko fa ludul ben mus mum japon yew ko jox ko mu lek bayiwo ko mu fari ba mu faatu lol mo sabab ak tabit safara ñu gis ba tay masonna dugg mom yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ci ben mur bo xamantene ni ab ansar moko mom mo fekk fa ben gellem gellem bi bim ko gisse rek dafa daldi wonk ba di commencer sorti ndox yaronte bi sallallahu alaihi wasallam daldi ñew ci mom tap tapal ko daldi koy fompal ay rongoñam daldi genn nak kan mom mom gellem gi ben xalé ben waxambaane ci walam sar ne ko man mako mom mon ko dama ne ragalale yalla ci bayima bi nga xamantene ni ne
mom la la yalla momalel mom day jambat na la neena dang koy xifal ba para diko tek lum attanut naka non itam gis nanu bant bo xamantene ni ne dafa joy ngir lan ngir ñewont go xamantene ni ne am nako ci yonent sallallahu alaihi wasallam genn jigeen nga ni ci walan sar newono yonent bi sallallahu alaihi wasallam xana duma la defalal ben minbar boy tok di ca khutba ndax man de amna ben xale bo xamanteni ab manisa la yonent bi sallallahu alaihi wasallam nako wala nexe defal mo dal di koy defal am minbar ba aljuma jote ba nga xamanteni ni ne yonent bi yegna ca minbar bobé dattu garab bam da taxaw di khutba da ca tok dafa daldi joy dafa daldi yekkat ba wa jakk ji diko deg yonnante bi sallallahu alaihi wasallam daldi wacc daldi koy tek ci deñam nopi loko kon ne ki de mi ngi joy ndax deg gi mu da deg warate ñu da waré ci kaw kon bokki nañ xamne l'islam mom rek mo jox ciir doomu adama ci jikko yi ci la civilisation l'islam taxaw won mo don civilisation buy dund bu yaatu won lol bu yilifon lu bari ci tank bi yilifon lu bari ci xarfu bi yilifon lu bari ci jeer gi yilifon lu bari ci geej gi waye batay nak noni la yalla ci jamono juna ak ci place bu ne lutax mu deppok doomu adama ndax ñi ngi ko ballo ci leer alquran mi ngi joge ci doole mi ngi ko jele ci ki bindi minde fi xamle ala ya'lamu man khalaq wa huwa latiful khabir ana kan mo gëna xam yalla mom mi bindu mom moy ko ñewante gi moy ki dañ ci ko kumpa mo don civilisation bo xamantene ni na war ma lon na jigen joxon nako teranga ci mbollem etap yep mo don civilisation bo xamantene ni ne ubbi won na bunti xam xam tasare won na xam xam deful won ne ñi ñoo wara jang waye ñi wor ñoo jang mo don civilisation bo xamantene ni ne da da xex nagu ci ne solution amul da da xex liñuy tuddé gaflo mu don lolu nek yoon wo xamantene ne da yobbu nit ki ci yoon wu lendem waye toujours rek mu da def ci nit ñi ak yaakar ak yegu tedd nga nit mëna jaxlé lu nit mëna jax mom day def ci mom mu am yaakar ne yalla dana ko andil solution ci njaxlem goge mu ne kon civilisation bo xam da don bolé diiné ak aduna kenn do ci mur sa morom mu ne kon civilisation bo xamantene dafa bolé won xam xam ak diiné musuñu safano mu don civilisation bo xamantene ni ne dafa ubbiku won ci kanamu ñeneen ñepp ben mustasrik almani mi ngi ni neena ba nga xamantene ni ne jantub l'islam bamu fenke neena bobo europe mi ngi ci lendam xamul won dara ci civilisation ci ak nité waye l'islam mo fa duggal ak nité mo len def niñu mel kon suñu borom bi ñi ngi ñaan yalla nga ñu samal suñu l'islam ji yalla nga ñu def ay julit yu dund seen diine yalla nga ñu def ñu nekk ñuy war mal suñu mag di yaram suñu ndaw yalla nga ñu def ñi ño xamantene ni ne dañuy am jamm
am xewal ci sunu rew mi ak ci mbollem rew l'islam yi yalla nanga ñu defal sunu njit ñu teunk ci li neex yalla li yalla gëram aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.